obligé wu ñu kenn ne fokk ngeen atté wu obligé wu ñu kenn fokk atté bi ci ngeen di atté wu yow kay ya bëgg atté wu kay ya ci bëgg atté wu ya fa sa mbir ya fa sa mbir wacc faqi bu melni bu saxo wacc faqi bu melni bu saxo so démé du la ubbé ci laminam du la wudé ci laminam day andi dër bi day indi dir dër wala khir wala hatta wala ilis wala sa'd al-aqbar wala shamsu sumur nela masala mangi nako bacc ci sa kanam jang nga deg do degge arab so degge arab deg do deggul arab so deggul arab deg wolof deg soko deggul mu bindal lako traduire ko en français yobbu xamne sharia bi li la bëgg li la bañ nga dede duma def lolu soxlawuma lo atti yalla allahu akbar Afa ghayra Allahi abtaghi hakaman? Wa man ahsana min Allahi hukman liqawmin yuqinun? Afa ghayra dini Allahi tabghun? Wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul zalimun fa ulaika humul fasiqun. Modi deug. Moy deug. Waye ñun ñep ñu né yacc rek. Waye ñu né yacc yaccara rek. L'islam téral ñu. Jox ñu dara ju day ni. Lo bëgg am ko. Lo soxna ñepp and ci ak yow. Mu fal la. Yëkëti la. Nga fekk ñu japp tankam. Fokk mu wacc. Yow mi fété ko ak mom. Ngay pousse ca mbakk ya. Mu fekk ñi koy xëj. Do tam taxaway. Allahu akbar. Yilimani. war nañu ko julle di beusalmal am fitu tayni passé nangam la ney passé kat nangam la passé mi su amé jelat te takat du ci am man na ci ab mukk jelat te takat du ci mana am ak bi nga xamné takat man na ci am ndegam idde ji jexul ak bi nga xamné ndemi idde bi jexagul takat man na ci am sang ba da sow ji nga jël yob ak bi nga xamné su ay dajje xasse jex sey bu bessay am ak bi nga xamné bu yadde bi jexé sey bu bess lañu waxat al khair way do jital yob ak talaq bo xamné bi ak talaq bo xamné tabidu tahrim lay tabbi dafa aramante yow ba de saw jek ginaaw ba de saw jek ba ila yow mal khiyam amna ben kilifa ci talibe sayyid al hajmari nga xamne nitu yalla non la wara andek ñiko top nga xamne nitu yalla pire ni may bëgg wax la wara andek ñiko top parce dap fi ci dakar parce man tabidu tahrim tabbi ca koko di doomi soxna am xam ne passé mi dogul man nako jëlat sayyid al hajmari neko ay doomi soxna suwerante am ci seen digënté dañuy def la yalla wax intana za'tum fi sayyid furuduhu ilallahi war rasuli tere yangi samay tere demal setti soma yeye nga indi soma yeye suma la yeye nga xamne ma la yeye sayyid hajmay def nako ci dëkk bi ci dakar maawdo def na loolu ci dëkk bi ci dakar ci ko xamne ci lu mu xam mako ko xamal ci ko xamne koko lu mu xam maawdo ko ko xamal mu jëna di xëccëlte ak mom nonu masala imamatu din ci wayfal nañ ko ba joxuñu ko xam way lu diis la ci yalla ak kiriman wayfal nañ ko lool ba joxuñu ko akam way lu diis la ci yalla yow man na gouverneur bi na nga gouverneur won yow commandant bi administrateur bi na nga administrateur won yow commandant bi di administrateur na nga administrateur won yonent bi na nga defone ak sawi gay yonent bi yewit no defone ak say gay yow serigne bi na nga def ak say talibé serigne bi no defone ak say talibé yow jeuker na nga def ak sa jabar jeuker no def ak sa jabar bay na nga def ak sa dom bay no def ak sa dom dom na nga def ak sa bay dom no def ak sa bay kharit na nga def ak sa kharit no def ak sa kharit dekkale bi na nga def ak sa dekkale no def ak sa dekkale in fokuma fok lolo su ko defee na su ko defee may nga ma sa doom ma takk ko ci sharia ak sunna muy takk gu wér dana ko yalla bëgge noonu la yalla bëgge ku ko takke ma xëy ci coobare yalla wala safaan lëf dugg suñu diggante passé am mu wér mo xamne passé batta la dog na tip su doon boum guñu takke fas ñu def fas wa dem na bu yag boum guñu yeyo fas wa dem na bu yag ñu ne dédé
yaay fallay rek la. Eh sharia am solo fallay rek la. Te yooyu ñoo takk ci jàkk yi fallay rek la. Te yooyu ñuy def ci jàkk yi. Sama doom du génn sa kër. Sama doom du génn sa kër. Sa solde danañ ko xaaj dindi ci 80 000 francs jox sama doom. Sa solde foog ñu xaaj ci 80 000 francs jox sama doom. Mu takk néeg ci kër gi. Mu wut nag néeg ci kër gi. Soo jullee timis di wér di ci kër gi. Wérdi ci digi kër gi. Aw far romb la. Aw far romb la. Dugg ci sa biir kër. Ci biir kër. Dem ci ki nga fase. Dem ci ki nga fase. Te yoon tegu la ci moom dara. Te yoon du lay def nekk dara. Allahu akbar. Xam ngeen ne loolu am na. Xam ngeen ne loolu am na lu ngeen di xoolee. Fekk nit ci suufam. Fekk nit ci suufam. Ay baayam moom kooki maamam. Ay baayam moom kooki maamam. Nangami téeméeri at. Nangami téeméeri at. Nga sukk ci doole yi nit. Nga sukk ci doole yi nit. Bokk ci suufu jàmbur. Nangu suufu jàmbur. Ci tooñ ko. Ci tooñ ko. Muy taxawaalu. Muy taxawaalu. Dootu am fu mu bay. Dootu am fu mu bay. Te mu wóor la ne yaa nga dëkk ca Ganjool. Ya mu wóor ne Ganjool nga dëkk. Ñëw ci Cap Vert. Ñëw fii ci Cap Vert. Woote fi moom suuf. Woote fi moom suuf. Amula fi benn maam. Amula fi benn maam. Ñu fokkati ko jox la. Fokkati ko jox la. La yonent bi waxoon rek. La yonent bi waxoon rek. Ku ñëw ci man di attewu. Ku ñëw ci man di attewu. Wax ma dëgg goo moomul. Wax ma dëgg goo moomul. Ma jox la ko. Ma jox la ko. Safara laa doon. Safara laa doon. Ngeen baal ñu xam. Ngeen baal ñu xam. Sambaa Mouhamed Sendiaw def si. Sidi Haj Mari munoo ne ku ci toog ci sa kër ne munuma ci dara. Dina ne wétt ci jaanam Haj Mari nee na. Si déglu leen tuuti waxangoog. Sëñ bi nee na Sidi Haj Mari nee na. Képp ku tëdd ci sa kër. Képp ku ci tëdd sa kër. Lu xew nga ne mënuma ci dara. Lu xew rek buñ la waxee nga ne mënuma ci dara. Daane wett ci safara te kenn du la fa mënal dara. Daane wett ci jaanama te kenn du la ci mënal dara. Jërëjëf si. Lii su ngeen ko defee. Lii bu ngeen ko defee toog leen tuuti. Àndandoo jàmbat seen i mbir ci ñi yàlla jox réew mi. Àndandoo jàmbat seen i mbir ci ñi yàlla jox réew mi. Danañu ànd ak yéen. Dinañu ànd ak yéen. Lii ñu nekk. Lii ñu nekk. Ñoo ci bàyyi suñu bopp. Ñoo ci bàyyi suñu bopp. Ñoo ko defal suñu bopp. Ñoo ko defal suñu bopp. Ngeen baal ñu xam. Sakumulaa naa xel.